café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 ya ko wara dolel ya ko wara yir ya ko wara yeram sa protection mi ci sa loxo ya ci baye bu baakha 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 ane yo xare ma ngi jëm ma ngi jëm defa nak du ñatt ma def ay ki wa ma ngi jëm ma ngi jëm way do ma ngi jëm yalla na yalla jappale bu baax me nak dara ci soxna Sofia yalla baax inshallah inshallah air bi dafa melni presque jotna xaar na fa ndogu bi xaar na ñu jappale la eh ku do baye baye ko mu dem na tok sa ginaaw rek cey sama ndama bu mala amul won ki da teg wa mala mo sax jor dina la li dama la koy laaj ma da bay deg ñi naan Sophie ñi naan Khadija taw manam dem na sax ba danaka legi ñepp ci Sophie gi lañ tax mi sax ci lay tak waaw sa way mom parfa dem sirno ne ko xalé yi doon woy bi mi jangé ko légui na ñun ñu top ci wax bobu rek tour xam nga da ngay tuddé sa doom légui lé ñu yaq def sirno xam nga lool moy tax lool do nga la may do leneen yow na la nobaté nak na nobaté moy non la may man suñu yaay suñu lepp wa yow sama goro man dama la doon bëgg di laaj ngeenelu ko du wor ba ngon jot nga jox ko mu lek yeen ngeenel la ngeenel yeen lañ ci mëna xam dal wala la doon poser question bo machallah bu weso jëmmi ko sax yaay boy manam jëmmi nit jox ko mu lek rek ngeenel li ci nek kenn xamul numu tollu ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bis amna ko xamne dafa nekkon ab jaamu katu yalla bu mag waye dañuy gis dal chaque jour day dem ci jakka ji di jaamu suñu borom waye ñepp dañu yéem ci jaamu yalla gi mi jaamu yalla légui ñu dem ci yonenté bi diko wax ngir yéemu guñu yéemu ci mom mu laaj leen ne leen kan mo koy jox mu lek ñu daane diw de mo koy jox agn mo koy jox ndek mo koy jox lepp mu ne ko koku moko gën ndax joxe lek yiwu ci nek ak ngeenel yi ci nek ak suñu borom tuyaaba yi nga xamne manam dako ci defal dako ci defale fim ne ba koor bu joté sax nga xamne suñu borom ni mi firé ci ab jaamam yenn yi sax bëgguñu ko manam nga togg sa ndogu lu ris
manam diko wane ngir ñepp gis ko amana amna ko xamne amuko ta suko gisé man na ci am ben genre xedu ki bo xamne dina doy war ci mom way la nga nek ak dekkendo ci manam sa mbokk dekkendo ci koñ bi nga togu diko sansal ba ñepp diko deg lolu sax akala fimne te yoy yu mata bayyi xel la motax bo yoré ben xaj ko nga jox len so yoré fukku nga jël juromi xol noko partager ndax nit ki wor ba ngone jorté nga jox ko ben doomu tandarma yiwi kenn attanu ko kenn xamuti numu tollu dama jëlale koor waxna la ko legi waye xéewal yi nek ci jox nit ñam rek lolu suñu borom dafa bok ci terang yi nga xamne duko dello ndax yalla dafa ne ma bind jam ñi sak leen def leen ñu war ma jamu legi nak amna ci ñenn ño xamne suñu borom amna lum leen denk legi dafa bëgg ñu ci dimbali jamam yi legi yow mi nga xamne suñu borom joxna la teranga joju nga dello ko suñu borom dem gis nit mu nek ci jafé jafé nga dimbali ko te yalla tax gis nit mu wor ba ngone amut lu mu dundé nga dimbali ko ci lolou kenn mënta nat yewi kenn mën ko nat te day gëna jéggel nit ki digëm ak boromam day gëna jéggel nit ki aljana ndax amna ko xamné manam ben ñam bu mu joxon nit ci lako suñu borom yërëmé jéggal ko duggal ko ci aljana waxuma la nak wër ko jot nit xif nga def ko te yalla rek tax baye bu guddi jot nga xol lu mu mëna dundé nga jox ko ko wala baye ba ndako jot nga xol lo xamne ding ko meuna dimbalé ni nga xamne yalla denku len kon dal lu am solo la ta ku ne war ci baye xel yaay boy ma sha Allah contane na parce que li une fois ñukoy jallalé doomu adamay diko xam parce que xeyna amna ño xamne xam nañ ko amna ño xamne xamuñu ko mo taxone mané xara ma laaj lako parce que dama ci doon dig ay wérante ak ay wax mané nako laaj sama goro li rek la nak magi ci sa goral way be sore nak sa goral way be sore man mom yow magi non rek mo do buma reere rek mom lay ñew mu dag mu tek ma ci yoon rek ha yow luñ ci wax ko fi ne leral yaay wa bay non rek do wax leral bay non rek deg na la so fi jang na ko baxna rek kontan ni wax inshallah tan na saya lagi ada. Dewi. Madam Jo. Mi. Tay. Mama. Nama kita tanda. Ya mana bung ngetong? Wah bung ngalu yang baik. Mi Madam Jo. How? Kurang ngaruh cici dah. Yang ada effort, mi phone kan ada effort. Am no phone mete, kan nana no phone mete. Wah tapi nak tay. Kamu nak yang kecik mom nak? Ya kamu galak. No. Kamu galak. Baik sama kamu. No, kerana dia dah kamu nak ali yang. Yang sama kamu. Beli phone mana amen na jangat ci yow ya ko pikele nak ah ba sama xalim mom ay baay ngay faral baay bi waxe ngay faral ci ñew na setal bataay ay baay ma gis na li ko ma sha Allah amen yalla bax na ma yow yaay am yaay ndogol merci yaay ndogol mom yaay jek ndogol ko bu neex la ko def la dama def croissant wala chipé croissant d'abord croissant ouais